أشكر الله ذا الورى بانتفاعي بكتاب ساقلنا بانتفاعي أزباني الله في كرمبسام قبل مبارز وعني خلبسام دعاني الرعيم عند داومي لو بما أغنى عن التساوم يسر للمنى لدى لبالولي من خاد لي ما غاب عن كل ولي لخاد للبدر القصودا من زازع الواسي والقصودا يقود لي غيث أكون له تفسير لا إله إلا الله سغى لخير الله فيما ينبى من سيا قلبي وأهل الجنبى لله خر وسلتم عند قلوى وسالني عما يجور بلوى كتابتي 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 قبل لدى البغور كفر غياتي عيال المرور علمني عليم عند زاخران مما يساء والكفاني كافرات addi Sëriñ Tuubaa ndax ni ma ko waxee woon nag programme bi bari na ci yow lool waaye nag dangaa bàyyi lépp xam ne dangaa bokk suñu biir te Cheikh Saliou moo ñu boolante te boobu ñu boolantee ba léegi rek kóllëre gi yaa ngi koy faslante te di ko gën a suuxat xanaa di sàkku si waa daara ji rek ñu ñaanal la liggéey bii nga sumb muy liggéey Serigne Touba yàlla na nga ci am ndam yàlla na nga ci am lu kawe sa njot yàlla na yàlla gën a wéral cër yi gën a wéral baat bi yokk xam-xam bi taxawu la biir ak biti سفر مضح أحمدا صلاة رحيم لم يظل خير الرحمن على عبد باخ سان روحي وجسماني فرحت بأن الله ربي وهاسمي وأن المخفى قد حماني بإحساني رفعت إلى الماء سلوكي ومد لي من الله ما قد خاب عن كل إنسان مددت إلى ذي العرش بالمنتهى يدي ولي مد ربي أجر من خير ميزاني دعاني لمده مغسلاتي على النبي وداد ولي قد سان سجه وميزاني حويت رضا ربي ورضوان شافه عليه صلاة الله في كل أحياني مرادي كوني عبد ربي خديمه عليه سلام الله ما الله أحياني حويت كتابا منه قد جاء منزلا نفالي سوى ذاتي به كل الشيطان متى أتلو آيات الكتاب الذي به أتانا تتم نفسي وهمري وأوتاني مع الله عني خير رضوانه كما هبانا بتطهير به بعد غفراني دعانا لشكر الله خودي إلى النبي به خدمة فاخت به خير جيراني ألوف صلاة مع سلام بلا انتهاء على عبد باخ سان روحي وجسماني ألوف صلاة مع سلام بلا انتهاء على عبد باخ سان روحي وجسماني ñi baalu àq ñëpp di leen baalu àq di ñaan suñu borom boole ñu baal xasida yooyu dama ko ubbee woon rek ngir jotaay bi te sañu ñoo yëkkati benn jotaay dem ci benn jotaay dafa yëkkati kàddu te jiitaluñu xasida yi ndax na ma ko yàggee waxee rek sëñ bi moo ñu ko digaloon ne ma dee ko jàng te di ko jàngale na yaatu moo tax lépp lu may def rek ndigalu sëñ bi laa ciy jiital mooy xasida yi ñu digal waaye nag maa ngi leen di siyaara bu baax di leen baalu àq di leen ndokkale ci weeru tedd bii nga xam ni mooy weeru safar ci lañ moomee suñ bopp ci lañ muccee ci sawara ci lañu amee ngërëmal yàlla ci lañu dëkkaaleeg suñu boroom ci lañu amee lépp lu ñu bëgg ci àdduna ci lañu amee lépp lu ñu bëgg ci alaaxira ndax nit moom bu yomal xiyaamee nit
dana nekk milliardaire fii ci àdduna am lu dul jeex ñàkkul dara bu yomal xiyaamee bu fekkee texewul bu ko suñu borom tegee la mu koy teg rek bu ko laajee yow la kan mu ne ko man de bi nga ma sàkkee ba tey ci naqar rek la dëkk nga xam ne mboolem bànneex ba mu amoon fàtte na ko kon nag suñu bànneex dëgg mooy ñu jaamu yàlla yi nga xam ne moom lañ suñu borom digal ndax suñu borom dañoo sàkk ñun ñëpp ngir ñëw fii ngir jaamu ko kon nag képp koo xam ne ñëw nga fii te defoo mission bi nga xam ne moom la suñu borom digal xam ne yow sa ñëw gi nga ñëw ci àdduna échec na te loolu lañu Sëñ Tuubaa digal mooy ñu fonk jaamu yàlla yi di ko jaamoo ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu daal lañ fa si yéenee te loolu moom lañu fi yàlla indee te mooy ñun ñëpp ñu fas yéenee jaamu yàlla ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéeyal Serigne Touba ci tooli Serigne Saliou yi kon nag lii nga xam ne moo jum suñu kanam muy màggal gi li mu ci soññ sama bopp di ci soññ ñëpp mooy Serigne Saliou mi nga xam ne mooy suñu bunt di suñu yaakaar tey ak ëllëg nam ko daan màggalee ak nam ko fonkee bu yàggul rek maa ngi koy wax dafa doonoon bis yoo xam ni da ko fonkoon lool bokkul yamul sax ci di màggal ñetti fan yi màggal gi ndax Sëñ Tuubaa dafa digle woon ni nañ koy teeru di ko dalal te di ko gunge mooy ñetti fan yi mooy 17 safar 18 safar ak 19 safar Sëriñ Saliou nag moom weer bi yépp la daan màggal nga xam ni bu weeru màggal mu santeru képp ku mës a yilif yow sa màggal commencé na ndax boo xoolee daara yi ndaw yi lu mel ni njurul njàppndal ndookaa lagan njibingal ñaaru maanaam got ak xabaan ak fukki daara ak juróom yi ci Xelkom soo ko boolee matoon na 12000 personnes yoo xam ni daara ju nekk def na 313 personnes nga xam ni 12000 personnes la Serigne Saliou yoroon daan leen jox añ ak ndékki ak reer ak di leen faj di leen wodd lépp loo xam ni kenn ku nekk sa baay war na ko ci yow ci këram Serigne Saliou loolu la war lu woon ay dongam waaye dépasse boobu li muy diis bu weeru safar teroo moom ñëpp seen màggal commencé na ñëpp seen màggal commencé na la ko dalee ca premier safar ba 18 safar 19 safar lépp ginaar maanaam mboolem xeeti tawfiix yi nga xam ni xéewal yi ñu suñu borom teralee Serigne Saliou daana ko indi ci daara yi nga xam ne kon boobu la suñu màggal di commencé loolu nag dafa doon loo xam ne ab jàngale la te ab yar la loolu képp koo xam ne jaar nga ci wala nga xam ko wala nga dund ko fépp foo xam ne nettali nga ko nit dinañ xam ne kon màggal gi fi ko Serigne Saliou teg moo waral safar yii ngay gis safar yii ngay gis maanaam fu nekk koñ bu nekk nit di fa wootee safar xamal ne loolu ci màggalub Serigne Saliou bi la bokk ba ci ni ma ko waxee woon ba ci Cheikh Béthio màggalam gi li muy rëy di rey ay junni nag ay ñaari junni nag ba juróomi junni nag loolu lépp ci màggalug Serigne Saliou gi la bokk ndax Serigne Saliou woo ko digal loolu moo ko sa te moo ci ndigalam la koy defee kon nag ñun ñi nga xam ne nag dañoo yaakaar Serigne Saliou te muy suñu bund ci Serigne Touba maanaam Serigne Saliou fa mu tegoon tànkam rek lañ fas yéenee teg suñu tànk mooy nam ko daan defee di jaamu yàlla ci sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñu fas yéenee liggéeyal Serigne Touba ci tooli Serigne Saliou yii mooy ñu fas yéene koo roy te ñaan suñu borom day jeeg tawfiixam ak ndimbalam ak ngërëmam waaw nii daal ma gisee jotaay bi moom sant nañ ci bu baax di ñaan kenn ku nekk yéene gi nga am ci màggal gi sama borom defal la ci lu kawe njort ndax Serigne Saliou coppam moo wax ci làmmiñam ne fu fi ñaar dendee kii fonk ko kii bañ koo fonk ka ko fonk dana ko rawee loo xam da ciy teg bëtam kon képp ko xam nag bëgg nga raw sa maas rek maanaam Serigne Touba ngok ba pare daana wax ni liggéey Serigne Touba bii duma ci yërëm kenn ndax damaa xam fay gi moo tax kon nag képp koo xam ne fooy bëgg a yem ci sa diggante ak Sëñ Touba rek yoon baa ngoog màggal gaa ngi ni ku ci raw ba faw noonu la ko sëñ bi waxee ñu ngi ñaan nag sama borom defal ñu tawfiix ak xéewal yu bari yu ñu ci jëf te mu nangu ko te ñu yàgg koo tee ci barkeb Sëriñ Saliou. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yasir lahum bii la ji tansara fa kullu ma yasartu tayassara mbokki taalibe yi mbokki internet yi yéen ñi nga xamante ne nii yéen ànd ak waa fondation ànd jëfër Sëñ Saliou section Dakar ñu ngi fii ci Masalik tey nag ñu ñëwoon fii def safar ngir waajalee ko bis bu tedd bi nga xamante ne nii mooy màggaluk Touba ñu ngi nii ci waañ bi ànd ak jëwriñ sëñ Ibrahima ak mbokk taalibe yi taxaw nii yëpp xam naa dañuy daal di jox kàddu gi ki nga xamante ne mooy sëñ Ibrahima mu daal ñuy wax ñoom seen taxawaay ci bis bi tey. salaamaaleykum wa rahmatullah
waa fondation ànd jëfal sëñ Saliou ñu ngi leen di siyaar di rafetlu seen taxawaay su daara ji di jiital nuyoo bi jëwrin Mor Talla suñu yaay Adama àggal ñu ko saalixaat yëpp jëwrin Mor Talla àggal ñu ko si góor yàlla yëpp. waaw waa xitmaa ngi nii muy wàllum waañ bi ñi nga xam ne tey jii nii chaque jour ñu ñooy ànd su xitma bi muy wàllum liggéey bi mu nekk góor yàlla yi nekk sama wët yëpp wax dëgg neex yaa nekk ay jàmbaar bu baax a baax foo leen woo guddi ñu ñëw fekke la bëccëg ñu ñëw fekk si la wax dëgg neex yaa mu doon taxawaay bu rafet te saakuñu si leen lu dul ngërëmal sëñ bi te ngërëmal sëñ boobu ñu si saaku am nañ yaqiin ne incha allah nañ dajeek moom. waaw saalixaat yi tamit nekk ay jàmbaar nekk ñoo xam ne itam wax dëgg ñu nangu lañ loo leen sant ak loo leen digal wax dëgg dañ koy jëfee kon nag lii moo nekk taxawaay bi su waañ bi nag moom ni muy doxee nii kese la tey jii dañ fee daje woon ngir lan safar waajtaayu màggal gi waajtaayu màggal moom ku ne xam na ne moom 18 safar moom su teeroo nii lañ koy jàppee ba jour màggal lii nag mooy suñu premier safar ñun waa fondation ànd jëfal sëñ Saliou. mooy première édition bi. waaw lii mooy première édition bi ñun waa fondation bi te première édition bi moom yéen a ko gisal seen bopp taw feexe na lool macha allah. waaw macha allah taw feexe na lool te xam naa kanam la jëm. waaw ndax yoonu sëñ bi moom amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la jëm. waaw te wax dëgg neex yàlla kii ñuy liggéeyal xam nañ ne wax dëgg neex yàlla nañ dajeek ngërëmam de. waaw ak sëñ Saliou nañ dajeek ngërëmam lool ba muy taw fii lañ nekk takk baas yi. taw bi suñu kaw la sebet. ah bon kon si suba ba léegi yéen a ngi fi. suba ba léegi 7 heures ba léegi ñu ngi fii. ak saalixaat yeeg ñëpp. ak saalixaat yeeg ñëpp si biir taw bi ndékki sax jaaruñ si. macha allah ndax lan di sàkku ngërëm rek. sàkku ngërëm kese moo tax ñu dugg si biir taw bi jaayante ko. takk suñuy baas andi suñuy cin teg ba taw bi ni muy sebetee. macha allah kon nag te loolu kanam la jëm. ndax ñii ñu àndal ñii nii muy ñoom see Ibra ñoom Baye Laay suñu jëwrin Moussa Ba wax dëgg neex yàlla ay borom Pastef kese fi ne. waaw ay borom Pastef kese fi ne te ñëpp benn lañ koo si waxal ay bëñam ngay njëkk a gis te koo si waxal lim lay wax maa ngi tuub li jëwrin kon nag xam nga ne loolu pas-pas kese ko man waaw ak dëggu si li ñuy def waaw tey ñaan yàlla rek di sàkku ngërëmal sëñ bi di ñaan sàkku ngërëmal ñëpp daal képp ku ñu si mën a doole su ay ñaan ñoo ngi sàkku say ñaan su barke sëñ Saliou. jërëjëf sëñ Ibrahima ci kàddu yu matale te am solo dégg ngeen ni mu ko waxee ci suba ba léegi ñu ngi fi ànd ak saalixaat yi ngir liggéeyal sëriñ Saliou nag ñemewul bor daa amuk fay yàlla na leen sëriñ Saliou fay kon dañuy daal di dem ci beneen mbokk taalibe incha allah si ki nga xamante ne mooy sëriñ Cheikh Ibra moom itam mu daal ci sof ay baat rek. bismillaahi mina sheytaani rajiim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi teelu sant sëriñ Saliou bu baax a baax ndax lii lépp moo ko waral ndax boo xoolee fii ay ndaw rek ñoo fi taxaw te ñëpp a bàyyi seen i yët yëpp ñëw jaayante ngir jëmi sëriñ Saliou kon nag dañuy santaat bu baax a baax comme ni ko sunu jëriñ Ibrahima waxee rek daanaka moom bu waxee rek waxaal leen la mbokk taalibe yëpp ndax fi ñu gis ni waañ wi benn kàddu rek fi am bu kàddu xasee jóg rek waxaale na mbokk taalibe yëpp day fekk ne dañ coo mënta sànni rek waaye kon bu doon loolu sax dañ ko ci yeggale waaye dañuy santaat bu baax a baax di sant waa fondation ànd jëfal Serigne Saliou ñi nga xam si ni teew nañ ak ñi nga amoon nañu yéene teew te teewuñu ñoom ñëpp ñu ngi leen fi taxawaale di leen sant bu baax a baax di ñaan suñu borom kàtt nañu te gën ñoo dooleel te ànd bi muy ànd ba koro yemal xiyaam te saytaane bañ cee bañ a mën dara ci barkeb Serigne Saliou mi nga xam moom lañu yaakaar ndax di santaat baax a baax suñu jëriñ Baye Mor Talla waaw ndax moom jëriñ ju mat jëriñ la waaw ndax fépp fu ñu war a taxaw rek mi ñu fay taxaw te lépp lu ñu war def lu nekk mi ngi koy ànd ak ñun ak mbokk taalibe bi nga xam moom la àndal tamit bu baax a baax di nuyu sunu yaa aada moom mi nga xam si ni moom tamit taxawaay yaay taxaw na ko ci ñun kon daal ñun jooy ñu dara daal waaw jooy ñu dara ay ndaw lañ waaye gis nañ ñoo xam mën nañoo féete ci côté yëpp daal kon nag ak cant rek moo am solo te fas yéene noonu cant daal boo ko rek yomal xiyaam incha allah rabbi di ñaanal mbokk taalibe yëpp suñu borom defal ñu kàttanal ñu te dooleel ñu yàgg gën a liggéeyal sëriñ bi. jërë ngeen jëf mbokk taalibe yi ba tey ñu ngi nii ànd ak waa fondation ànd jëfal Serigne Saliou section Dakar ñu ngi nii taxaw ci soxna yi gannaaw bi ñu demee ci góor yàlla yi ñu yëkkati ay kàddu yu am solo macha allah ñu ngi nii taxaw ak soxna yi nga xamante ne nii ñooy saalixaat yi ñi nga xamante ne nii dara ñoru leen lu liggéeyal Serigne Saliou ñu taxaw ak soxna si nga xamante ne mooy soxna Nabou Saliou dañ koy jox kàddu gi moom itam mu daal ci sànni ay baat. bismillah barkeb Serigne Saliou
di am kontante ak mbégte bu baax a baax bi nu Serigne Touba dimbalee ba ñu may ñu ay koppar ñu koy jàppale ci bësam bi nga xam ne luñ ci deful lu ne dañ ko amut waaye ginnaaw noonu laa si jaaree di ziare suñu jëwriñ international Ndiaye Amsa di jaar suñu jëwriñ moo taala suñu jëwriñ yaa aada di ziare sama mbokk saalihaat yëpp. macha allah soxna Nabou tey ana taxawaay bi naka ngeen def ba coordonné bés bi. macha allah ñu gis bernde yi ni mu amee solo ak itam soxna yi góor yàlla yi wax nañ ni si suba ba léegi ñu ngi fii 9h ba léegi taw bi sax dégg naa fi la leen fekk. dëgg la ci suba ba léegi wax dëgg fa yàlla ñoo ngi fi waaye nag li ko jar ndax liggéey Serigne Saliou te dandi ay ndaw ndax amuñu lu du Serigne Saliou ndax koo gis rek xolam bi boo ko ubbee Serigne Saliou moo fa nekk te Serigne Touba moom safar moo tax dañ ciy def lu nu mën ak lu nu mënul depuis ci suba ba léegi ñoo ngi fi waaye loolu lépp ak cant la ndax am nañu ñoo xamante ba ni buñ sañoon tey jii ñëw fii santale Serigne Touba ci bësam bi waaye dañ ciy sant bu baax a baax. jërë ngeen jëf mbokki internet yéen ñi nga xamante ne nii yéen doon topp sànq ba tey gannaaw bi ñuy jugee ci waañ ba waxtaan ak ñi nga xamante ne nii ñoo fa nekk ñu ngi fii ci soxna yi toog ak jëwriñu soxna yi ci bis bi nga xamante ne nii mooy bisu safar bi waa ànd jëfal Serigne Saliou di amal fii ci Massalikul Jinaan dañuy daal di jox jëwriñ bi moom mu yëkkati ci turu soxna yëpp. wax ñu bis bi naka lañ ko waajalee ak coordination bi nan la demee yaay booy ñu ngi lay ziar. jërëjëf jëwriñ ñu ngi ziar ñëpp di sant ñëpp di jaajëfal ñëpp ci taxawaay yi di naan jërëjëf sëñ Saliou Mbacké jërëjëf sëñ Saliou jërëjëf sëñ Saliou Mbacké alhamdulilahi rabbil alamina jërëjëf sëñ Mountakha Mbacké Bachir suñu xalifatul am yal na ko fi yàlla yàggal wéral ay cëram ñu yàgg ànd ak moom liggéey bi ci barke maam borom Touba di ziar ñëpp di jaajëfal sama jawriñ yëpp ci zone bi sëñ Mortala Sarr sëñ Jebel Ndaw sëñ Bunaama Diop sëñ Ahmadou Sam Lo maa ngi ziar bu baax Moussa Ba ak ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi ci daara ji jàpp ci lool fii ci Ndakaaru beral nuyoo nag ñi nga xam ne ñooy saalihaat yi ñooy soldaar yu jigéen yu maam Saliou Mbacké yi ñi féetewoo Dakar tubaar fa kàlla macha allah gis ngeen tey ni ñu ñëwee ci yar ak teggin ak am Pastef loolu ak yitte ci liggéey bi ñu dëkkee ñii rek nag bi ñu yàlla boole ci daara ji ba nëgëni bu ko defee nag ñu di leen jaajëfal ci bésub safar bii te xam ne tey moom bésu mbégte la di ñaan yàlla subhanahu wa taala ñu yàgg koo fekk ci kaw suuf di ànd ak wér ak sutura ci xéewal ci barke maam Saliou Mbacké ci wàccaa bi coordination bi. waaw coordination bi day jafewul ndax dafa fekkoon ne fii déjà ñun tegu nañu ci yoon wi te it tubaar fa kàlla pas-pas bi yitte ji ci liggéey bi tax na bi dara jafew ci xam naa nag organisation boo gis du ñàkk ay loo xam ne nii da ci xaw a ñuul mooy lu demee ne tey gis nga bi ñu xëyee xëñ na tey yàlla dafa wàcc ndox bu bari ci heure bi nga xamee ne ni ci lañ waroon a ñëwee voilà mu ko defee nag mu am tuuti incidence ci temps bi mu am nag retard ci maanaam wàllu xéewlu yi rek muy bernde yi waaye yaakaar naa ne bi mu paree it xool yi sedd na bu ko defee rek ñuy jaajëfal bu baax ñi ci taxaw ñëpp nag dëpp la ko dalee ca jaayante ba nga xam ne nii taalibe yi jaayante nañ ko ngir safar ji gën a taw féexe ak jëwriñ yi seen ab taxawaay ñoom i tamit kenn ku ci nekk wàllu wa nga ca féete tax na ba macha allah yëf yi daal am nañ ci lu romb suñu njort ñii jóge nañ Touba fu nekk jóge nañ fi ci zone yi ñëw jëmmal si bés bi fii ci waa Dakar loolu lépp doon wax dëgg yàlla tawfeex ci ñun ak it cant xam ne rek borom daara ji moom moo yore daara ji li may faral di wax rek nee naa leen bu ñëpp toowoon di xoole wala ñu tëdd di nelaw du tere daara maam Saliou ji moom dina dox waaw loolu moom borom liggéeyal na ko boromam ba pare ak waajuram bu tedd wax Cheikh Ahmadou Mbacké nga xam ne mooy suñu yaakaaru tey ak ëllëg di ziara ñëpp nag di dolli di jaajëfal ñëpp di ñaan yàlla rek ñu yàgg a fekk bés yu mel ni ci kaw suuf rek tey taw féexe di gën a taw féexe de daara ji di gën a jëm ci kanam nag te am nañ ci yaakaar. ñooñu day numéro yi moom ñu ngi fi lu demee ni jawriñ Mortala Sarr moom numéro ñu bari xam nañ ko ki nga xam ne ni mooy jawriñ yaay aada it sama numéro moom mënees na koo joxe 77 674 04 70 ku bëgg a jokkoo ak ñun daal soobee yàlla daara ji moom daara maam Saliou la mooy borom yërmande woo nañ ci ñëpp nag bu ñu sañoon bés bu yàlla sàkk rek mbooloo mi di gën a yokku
te mu ngi gën a yokku it waaye duñ ci doyal ndax buñ sañoon rek ñëpp mujj nekk rek ay saalihaat ak ay saalihit ñoo xam ne nii ñoo jàpp ci liggéey bi nga xam ne tubaar fa kàlla ñu ngi am yaakaar ne dinañ ci am lu romb suñu njort ndax fu ñu toll rek taalibe yaa ngi ñëw moom waaw bu ko defee tamit ñu xam ne ku ñu soxla tamit Masaalikul Jinaan fii moom mooy suñu siège waaw fii moom ku fi ñëwit incha allah rabbi koo fi soxla rek ci daara ji amaana boo ko laajtee di nga mën a am numéro waaye numéro boobu ma leen jox nag mën nañ cee jokk rek jëwrin moo taal dama téyewul numéro ndax da cee bari daa bari ay numéro nag moom waaw waaye bu ko defee rek ñu xam ne moom ku dugg tam ci YouTube bi tam daara ji moom ma nga fa toujours suñuy activité ak jëwrin yi ko yore yëpp incha allah rabbi jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi gannaaw bi ñu jógee ci soxna yi waxtaan ak ñoom ñu ngi nii nag ak góor yàlla yi nga xamante ne nii ñoo ànd ak soxna yi di takkatoo di liggéeyal Serigne Saliou ñu ngi nii toog ak lenn ci jëwriñ ji xam naa dañuy jox jëwriñ Jabel mu daal di jël ci kàddu ko góor yàlla yi wax ci liggéey bi ak safar gi tey naka lañ ko taxawoo ba tey jii gis ngeen mu ngi nii ci cappaandaw li sëñ Jabel ñu ngi lay ziar te di la jox kàddu gi. jëwriñ ñoo ngi leen di delloo ziar bu baax a baax di rafetlu déplacement bi ngeen def ñëw ànd ak ñun ba suub Serigne Touba bi di weeru mbégte ñun nag ñu ngi naa ñu ndongali Baye Jibel fondation ànd jëfa Serigne Saliou zone de Dakar xanaaw li may faral di wax rek waruñ di wax ndax boo nekkee jotaay boo xamante ni da nga faa nekk ñoo xam ne ñoo la ëpp xam-xam sud la fal ëpp la alwa gën laa jàng gën laa xam lu ñuy wax daanaka boo nekk seen bi waroo wax da ngaa war di jëfee ndigal tey bay tere waaye nag gannaaw moom jëwriñ muy Baye moo taala moom mi kilifa jotaay gi zone de Dakar moo ñu jox ndigal ñu war a wax ci turam donc moo war a tax ñu war a àddu bés bi nag ni ngeen ko gisee nii rek la demee muy weeru safar di weer woo xamante ni weeru mbégte la weeru ngënal la weer la woo xamante ni kat Serigne Touba moom mi xam ne moom la yàlla tegoon nattu yi mu demoon ci liggéeyam bu rëy boobu noonu ne kat weer wi bu jotatee sant leen ci yàlla ñun nag ñuy fondation ànd jëfa Serigne Saliou te daanaka ku ne Serigne Saliou ku nekk ne Serigne Touba ndax li Serigne Touba doon wax naan may njëkk te may mujj Serigne Touba moo fi njëkk Cheikh Saliou moo fi mujj kon nag bu nekkee ndawi fondation ànd jëfa Serigne Saliou lu yem ni weer wii nii war nañ cee wane suñu bopp wane gi suñu bopp nag mooy lii ñu def ñu jël suñu benn journée def ko journée boo xamante que journée cant lay doon journée berne journée jàng xasida jàng alxuraan sant la sëriñ bi yàlla suñu borom moo waroon tey ñu ñëw tee fii nii Masaalikul Jinaan bañ xëyee ba léegi ñu ngi ci nekk ci alxuraan ji wàcce kaamil yi nekk ci durusam xasida yi waxtaan ci sëriñ bi waxtaan ci lim digle ci bësam bi ak defar berne yoo xamante ni kat yaatal nañ ko ba mbokk taalibe képp koo xamante ni ñëw nga ci Masalik rek te yéen ji yegg ci yow rek ñu jox li sa wàll loolu daal moo nekkoon sababu bés bi te it loolu moo taxoon ñun ñëpp ñu ñëw dajaw fii ni daal pour sàkku ngërëma Serigne Touba Cheikh Saliou moom rek mooy li ñu fi indi loolu daal moo nekkoon sababu bés bi tey. tey macha allah ci kàddu yu rafet yooyu tam solo lan ngay wax mbokk taalibe yi nga xamante ne nii dañoo nekk ci yeneen gox yi gis liggéey mu neex leen ñu rafetlu ko lool te bëgg cee tàbbi. waaw loolu de moom dinañ ci sawar wax ndax borom liggéey bi muy Cheikh Saliou moo daan wax naan du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal kon ñun nag bu ñu nekkee ay ndaw bokk ci fondation ànd jëfa Serigne Saliou li ñu war mooy yaatal gi nag ñu ngi ci ndax daanaka fondation ànd jëfa Serigne Saliou yemut sax ci national au niveau international la ndax zone yu bëri la yoo xamante ne fasanti ko zone de Dakar zone de Touba Thiès am na zone Mbour am na zone Kébémer ba Louga ba Ndar am na zone yoo xam ne ci nekkuñ fi ñu ngi bitim réew yu nekk Touba Espagne ay France Italie kon mbir mi ñu ngi koy yaatal mbir mi nag képp ku ci bëgg a bokk ku nekk rek ça dépend si fa nga nekk ak fa nga bëgg a bokkee ndax dëkk bu nekk dañ ko départagé ñu def fa zone boo xamante ni pour mbokk taalibe fa nekkat ñu mën a ànd liggéey ci biir fondation ànd jëfa Serigne Saliou ànd goog nag ñu bokk ci benn lieu di ko fa defee mooy waral bu xew-xew yu mel nii amee ñoom ñu mobiliser kat dem tesee benn bërëb màggal ko ndax ñun ñi nga gis fii nii que ñun ñooy waa zone de Dakar ñun ñu féetee Ndakaaru tey ñoo tesee ci bés bii nii kat fas yéene màggal waa Mbour ñu ngi koy def la même chose tey bésu tey bii ñoom it waa Touba mardi bi passé lañ ko defoon waa Louga samedi bi passé lañ ko defoon kon nag fondation ànd jëfa Serigne Saliou mu ngi tàllal loxoom
képp koo xamante ni ndaw nga fas yéene liggéey Serigne Saliou si baatu jëf nag lañ woote baat bi ëpp solo mooy jëf ndax wax xam na solo lool waaye du yàgg ba sëñ bi fay wax bàyyi jëf te fondation ànd jëf Serigne Saliou lañ wax si jëf ji daal la ñuy commencé si la ñuy yem ñu ngi woo nag mbépp koo xamante ni bëgg ngaa bokk zone boo mënte bokk rek boo contacté jëwriñ ñi incha allah rabbi ñoom dinañ la orienté ba teg la si yoon woo xamante ni kat fa nga bëgg a tàbbi da nga ci tàbbi. macha allah sëñ Jabel ci kàddu yu matériel te am solo mbokk yi mi ngi noonu liggéey baa ngi nii li Serigne Saliou waxoon ni jox leen ma ndaw ñi ma def si ñoom li Serigne Touba defoon ci mag ñi donte yellewu ma ko waaye ma barkeeloo ko ñoom ñii tey ñu ngi takkatoo doon benn say ngir liggéeyal jëmm jooju nga xamante ne ni mooy Serigne Saliou ñuy liggéeyal nag ku jara liggéeyal di liggéeyal koo xamante ne ni ñeewul bor daa amuk fay macha allah mënoon nañoo def ñu seeni morom ndax ay ndaw rek ñoo fi ne ak ay góor ak ay saalihaat bàyyi lépp dëgmal Serigne Saliou am na fay yàlla na leen fay liggéey bi rafet na lool macha allah bernde yi bari na tey masaali képp ku fi teew maanaam mos nga ci bernde yi café gi wasalit bi lépp tabaarkàlla macha allah kon mbokk yi mi ngi noonu loolu lañ leen indiloon tey ànd ko ak waa fondation ànd jëfal Serigne Saliou section Dakar kon dañ leen di jox dig dage ci beneen safar incha allah jërë ngeen jëf.